andiwul contact bu doy amul entraînement kon Lagros boobu amateur yi mënuñu koo gis dimanche bi ñuy gis mooy vrai Lagros wala. maa ngi dëgmal combat préparé naa li may préparé maa ngi ñaan yàlla mu suturaal ma dimanche may ma ndam ci barke Seydina Mohamed. lu tax nangu avancé ci wax ji. non parce que wax ji jaratul muy bëri fi mu nekk nii jaratul muy bëri. yàlla na yàlla yóbbu ci jàmm le 14 suñu borom may ñu ndam. wala adversaire bi moo la jaaxal wala. non déggoo li ma la xanaa lamb man dara jaaxaluma ci. Fils de Balla jaaxalu la. déggoo ma de yàlla nañ yàlla suturaal may ñu ndam waaw. mais dégg nga li mu wax dégg nga ko. moo gën a féete xale. yàlla xam nañ dégguma ko. lii loolu sama connexion lu ma neex rek laa ci seetaan. mais barki dem def ngeen face to face dernière face to face dégg nga lam la wax. maa ngi ñaan yàlla suturaal ma may ma ndam. ci barke yonent bi. gars yi ku ci xam Mbaye Babacar. loo ci sax le gars yi. waaw ñu gis Lagros boo xam ne nii jàkkaarloo nag Fils de Balla. ne ko mu neex la da ngay xeex mu naqar la da ngay xeex. Lagros lan la war a wane ci lamb ji. waaw loolu du pour moom kese. loolu sama lamb yëpp noonu lay demee man loolu noonu laay bëree. yàlla nañ yàlla yóbbu ci la 14 ak jàmm dinañ xeex dinañ bëree li mu wax moom na ko dëggal man li mu wax dama koy def incha allah rabbi waaw. waaw mooy comme ni ma la ko waxee rek pare rek lépp loo xamante ni yaakaar nañu buñ ko defee rek suñu borom suturaal ñu may ñu ndam ñoo ngi si bàyyiwuñu dara ñoo ngi si entraînement yi ñoo ngi si lépp lu ñu war a def di ñaan yàlla mu suturaal ñu may ñu ndam la 14. mais li la bëru laaj sànq léegi kere yaa ko wax bu la neexee xeex force bu la naqaree da ngay xeex loola kon kaddu yooyu dëggal la ci moom. waaw loolu déggoo man la du pour moom kese combat bu ma mënta bëree incha allah rabbi noonu lay demee. xeex force waaw. bëri dóor la ñu wax. Lagros du xaar Fils de Balla. non man ooma lu may xaaree kenn combat bi nag moom ñi ngi ñaan yàlla mu suturaal ñu may ñu ci ndam lépp luñ yaakaar ne daal buñ ko defee am ndam rek def nañ ko ñoo ngi ciy liggéey. waaw. dañoo dégg Fils de Balla démb dégg nga li mu wax. waaw nee na da nga ñëw ngemb rek ñëw taxaw mooy xale moo ëpp doole moo mën. waaw loolu. bàyyi leen ko question lam di ko posé. loolu problème am la. bàyyi leen mbër mi tontu. waaw yow. mbër mi tontu problème am la laaj. déggu ma Pape Ndoye déggu Pape Ndoye bàyyi jàmm. dimanche yàggatul ooma dara lu ma ci wax man du ma dàgga sante du ma dàgga sante ooma dara lu ma ci wax yàlla nañ yàlla dafa jàpp. mais daa am sa benn rak barki démb dama ko laaj Serigne Ndiaye numéro 2 dama ko laaj diggante Fils de Balla ak Lagros mu ne ma Fils de Balla day xaddi bu méttee day xaddi te da nga gis Lagros boo xam ne ni bu dimanche day xaddi ndax waxi Serigne Ndiaye jooju da nga koy dëggal. waaw Serigne Ndiaye sama rakk la maa ngi koy ñaanal suñ borom defal ko jàmm gën ko dolli sutura yokk ay ndamam muy moom muy Gris 2 écurie Fass yëpp lu ma wax dama koy déglu sama rakk la man ak moom ñoo bokk liggéey bu ñuy def mu am yéene ci man kon lu mu wax rek lu jar bàyyi xel la. gëm nga moom la mu wax mooy Fils de Balla day xaddi yow da ngaa gëm loolu. li ma la wax lu mu wax dama koy bàyyi xel bu baax incha allahu rabbi muy moom muy Pam Doy muy Gris 2 ba ci booyu ndaw yi nekk si écurie bi ñëpp ak général ak ñëpp. acca gars yi ñu gis Lagros ci génération bokk na si ñi nga xam ne nii ñoom moom moo njëkk a tëj Demba Diop ci côté mobilisation lamb ji lan lañ mën a xaar ci Lagros. NGB noonu la général Papa day tey su jógee NGB Diop rawatina démb aussi Fils de Balla nee na mbayaar yaa ngi te bisu lamb ji day mbayaar est-ce que Lagros pare na pour teg ak Fils de Balla. déggoo ma de déggoo ma de ñoo koy tontu ñun dañoo teg sama numéro. waaw kii lamb ji entraînement rek koy sonal. te def na ko NGB mooy noonu la général waaw di woo waa Asegna tamit bu baax waa Yëmbal tamit yëpp waa Gàddaay di woo waa Géejawaay tamit bu baax parce que foofu bëri naa ñoo xam ne dañ ma fay bëggee di nuyu tamit waa Pro Fitness sama kësu jim xam nga di nuyu tamit Pa Abdou bu baax a baax a baax a baax yal na yàlla dolli jàmmam di nuyu góor gi si Dieng tamit bu baax Petit Mbodj xam nga di nuyu gaa yëpp daal gaa yëpp ñi nga xam ne ñi ngi sonn si làmb yëpp maa leen di sant bu baax ku ci mel ni Père Abbas Ndoye di woo waa Caaroy Géej tamit bu baax waa Wakaam tamit sama papa sant Gueye Dieng waa Yoof Ngor ñëpp waa Tivaouane waa Touba maa ngi wax ñëpp ñu sànni ma ay ñaan loolu wax Badou. ma ne lii di coow li keroog. mooy Pam Ndoye na ko xoolal ñu la jàppale ci lamb ji sant leen santal Sa Thiès santal Balla Gaye dégg nga moom Balla Gaye lan la. waaw non attends xaara jaxase baaxul man du ma jaxase man du ma def yëfu défaillant man du ma défaillant yàlla mi ngi seede na ni combat bi avant moo taxaw laa gëj sax
dégg Balla wala ma WhatsApp sax maa ngi moom kii watuñ ko muy moom muy Sa Thiès man du ma defe yaa wéeruwuma ci kenn du ma daw làmb lu ma liggéey li moom koy may. am na solo mbër kon looy wax promoteur bi ETDR Events bi la tëgg nga seq bis bi ak ñàkk jariñu seq ko ak caatu Yoff. waaw yal na yàlla def bis bi réussir suñ borom suturaal ñu may ñu ndam. jeex na loolu daal la am lu ma seq di ko ñaanal jàmmam yàgg bu baax. di nuyu tamit sama père Momar Ndiaye noonu la sonnee si combat bi waaw père Momar Ndiaye tamit waaw. waa écurie Grand Dakar yëpp tamit. waa écurie Grand Dakar ñëpp koy ñaanal ndam. te incha allah dina am ndam ñun waa écurie Grand Dakar bi yëpp. ñu ngi koy commencé ci caat ci bopp ñëpp ñu ngi koy ñaanal ndam te dina am ndam ci kàttanu yàlla. Pape loo ci sànni. di nga am ndam Pape Serigne Saliou bu la suñu borom lii xoolal lamb Grand Dakar la. lamb Dakar la. waaye barki Serigne Saliou. lamb ci yow yaakaar Grand Dakar da nga fu ne bu ñu jógee Grand Dakar dina la yow la bu ñu jógee Grand Dakar yow la. lamb Dakar la. waaw. am na solo waaw di leen nuyu yéen tamit bu baax di leen ñaanal tamit ngeen yàlla yokk seen jàmm ba ngeen am ay site ak ay télé yoo xamante ne gars yi dañ leen di demal ngeen di toog yéen. jël leen rek daf leen dànk rek. Lutte 221 Lutte 221 seen micro Lutte 221 seen micro. ma ngay sàcc de. looy doyee micro bi. Lutte 221 mbokk yi ñoo leen di jaajëfalaat bu baax a baax gis ñoo ngi jaajëfal ki nga xamante ne mbokk yi mooy Thier comme ni ma ko waxee rek tey booy bi yónneeti na grand bi gis nañu liggéey bu am solo boo xamante ne def na ko fee fi nga xamante ne mbokk yi mooy écurie Fass waaye mbokk yi gis nañ ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux gis nañ ki nga xamante ne mooy Gris 2 gis nañ waa Fass yëpp génn Père Mohamed Ale gis nañ ko mu ànd ak ki nga xamante